góor da ngay ñeme li ngay def mais bukat la boo xam ne day làqatu ci gannaaw ay nit. Sonko, je suis plus courageux que toi. yow ragal nga mbaqat nga. dama ko wax ni bii pa bu dee dafa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko il faut mu li muy rendi na nangu ni moom deret bi dina taq ci moom. loolu laa koy wax jarul muy làqatu ci gannaaw ay magistrat il faut mu xam ni loolu dina taq ci moom. si Macky Sall veut me liquider il devra pour une fois accepter de se salir les mains. Ousmane Sonko, quand tu veux éliminer un adversaire politique, il faut que tu t'armes de courage. Il faut que tu te salisses les mains. Ousmane Sonko, au lieu de se cacher lâchement derrière ces barbouzes de la justice. Quand un président de la République instrumentalise la justice pour s'attaquer à son opposition, à Ousmane Sonko, qui veut utiliser la police et la gendarmerie, la justice en général, pour régler des problèmes politiques. Parce qu'il doit comprendre qu'il n'a affaire ni à un peureux, ni à un poltron. Parce que ñoom lu ñu def ak lu ñu réunion ñu yëg ko. yow Ousmane Sonko heure boo réunion wee la ngay wax ci man mu ngi ci suma téléphone. Connais leen tey aimer de partager de participer di envoyer ay cœur. waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari lu dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies 28000 vies waaye fi ne ba la ma am 1000 ni may sonni